De ne pas être candidat à la prochaine élection du 25 février 2024. ta Fouta Tampi gars yi jaar naa leen bu baax a baax gars yi waa APR ñoom ñëpp a ngi jooy instant bii nii gars yi nañ leen dem seetaan yi ki nga xam ne mooy Gaynde Macky mooy waaj a dee instant bii nii ndax décision bi nga xam ne Macky Sall jël na ko gars yi nañ leen dem seetaan yi femme yi ñuy ñëwaat léegi. yàlla ma yàlla ak teg ñi nga xam ne Macky rek la ñu bañ te Macky defu leen dara Macky defu leen dara ci àddina laa ilaha illallah laa ilaha lii duma ko ree yi kati ganaar ginnaaw bi ngeen seetaanee Gaynde Macky ba pare léegi dañuy dem seetaani ki nga xam ne mooy Fouta Tampi ñoom instant bii nii xamatuñu fan la ñuy taxaw instant bii nii léegi nga gis warkat yi commencé génn nag benn par benn waaw ñu dem seetaani Fouta Tampi li nga xam ne loolu la wax ñu ñëwaat. xas yaakaar la fecc ko la xaw ma ko la ko digal la ay ki la ko digal baaxul digal bi baaxul sa chargé de comme baaxul Salla Ngaari ni nga doxal ni nga ko defee ñaaw na dafa ñaaw dafa metti man xamoon naa ne yàgg di nga dem bañu mais pas nii war woon demee nii président Macky Sall war woon demee nii du nii la waroon demee pour muñ ko war sa si bëccëg di gérer ko ma au moins sax jéem a junju ñu xam mais dangaa jël yaakaar toxal ko si ñun tegal ñuy palaat tegal ñuy kuddu tegal ñum raxasu nañu añ baa ngi ñëw dañu di añ ba suur ñu toog di xaar añ nga ñëw nga ne añ ba yekk nañ ko waaye jox nañ ko taalibe ya ku ne utal foo aw maa ngi ut loo lekkal sa bopp léegi seetaan ngeen Fouta Tampi li nga xam ne loolu la wax gars yi dañoo foog ne Macky Sall dafa doon réew mi wala dafa jënd réew mi wala réew mi Macky Sall moo ko moom avant Macky Sall kan moo fi nekkoon yéen da ngeen foogoon ne Macky Sall day toog rek ci kaw siège bi rek ba yamal xi am quoi mu xool ku ko neex mu jox ko affaire du noonu da nga war a xam ne avant Macky Sall am na ñu fi nekkoon dem na 2 mandats jeexal na dem problème bi lan la. léegi dañuy dem seetaani waa APR après ñu ñëwaat léegi. Macky Sall la xam nga ñoo ko yàqal ministre yi ñoo ko yàqal DG ñoo ko yàqal maire commune ñoo ko yàqal waaye président Macky Sall rentrant bi nga xam ne ñoom nga jël teg sa wet muy ministre yi muy at yenn DG yi nga xamante ne tey liñ la war a liggéeyaluñ la ko bi nga koy xam nag daa fekk c'est déjà trop tard waaye ñun sa njaboot ñun Macky rek yaa ñu tàggal ci politique yow la ñu xam yow la ñu miin ay nga ñu lay ŋawte tey liggéeykat nga jàmbaarkat nga ton entourage est très mauvais maa la ko wax encore une fois de plus sa entourage bi baaxul santul yara seen ministre seen bopp lañ fi nekk mais donte sax am na ñoo xamante ne sax ñoo ngi def dara mais ñu si ëpp seen ministre gëmuñu la seen intérêt lañ fi nekkal seen poste lañ fi nekkal gëmuñu tous maa ko wax. excellence président Macky Sall liggéey nga mais sa entourage ñoo baaxul say ministre say maire say DG ñoo la yàkkal sañoon nga nag ñoom ñoo la ragaloo moo tax demoo mais li nga def nii man dama cee kontaan dañ cee fier c'est parce que da nga wane yëfu grandeur da nga wane digne. Je suis désolé les membres du gouvernement je suis désolé ndax dañuy tëj seen téléphone yi ku leen woo du leen jot ñoom ku ci falu say mbokk ngay jël teg ko man maa ko wax man day faat ñaan mbay tuddee nday mbay et de biscuiterie dañuy jël seen entourage defar ko ba mu baax bàyyi nit ñi lii président def. mais gis nga militant APR yi nii ñoom dañoo yéex a xam ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall ñoom ñoo yaaxal Macky Sall ministre yi nekk ci wetu Macky Sall ak DG yi yéen da ngeen a yéex a xam ne ñoom lépp loo xam ne Macky Sall dugg na ci loo xam ne du noonu ñoom ñoo leen ko ci dugal bu pare
na ko yaay njiitu réew mi yow dafa lu la neex. Macky Sall xam na ne li ko jig moom jigul gaay yi tu gaay yi lépp loo xam ne Macky Sall dugg na ci loo xam ne tuuxi diw na la ñoom ñoo ko si dugal. gaay yi yéen ñii di wax nii naan ministre yi ñoom bëgguñu Macky Sall ñoo ngi ànd ak Macky Sall mais bëgguñu ko yéen da ngeen ko yéex a wax xaw ma ndax yéex ngeen ko xam nag wala yàgg ngeen ko xam mais da ngeen ko yéex a wax yéen. da ngeen a xam ne boo leen ko teeloon a wax avant Macky Sall naan bàyyi na dañ leen di defaral bagage yéen xam ngeen ko moo tax ngeen xaar bu Macky Sall ne dootul bokk élection 2024 ngeen soog a génn ku nekk ubbi sa gémmiñ di wax lu la neex. lii depuis 2012 ba léegi moo ngi fi depuis 2012 ba léegi moo ngi fi ngeen xam loolu noonu yépp ngeen xam ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall bëgguñu ko lépp loo xam ne Macky Sall dugg na si rek mu indil ko musiba ñoom ñoo ko si duggal ngeen xam loolu ne ceel ak moom kenn du wax foo leen génn di défendre Macky Sall ak gouvernement am. Macky Sall mënul wax ne ñëpp li ma bëgg la ñuy def moom moo leen di digal di leen jox mais bu leen joxee pour ñu jox waa dëkk bi ñoom dañ koy téye seen biir pàccoo ko seen biir yéen xamoon ngeen loolu bu baax a baax ngeen téye ko kenn waxul ba léegi nii nag tey jii nii Macky Sall ne bàyyi na ngeen ubbi seen gémmiñ di jooy ñii di yooxu wala yéen da ngeen foog ne Macky Sall day dee ci nguur gi nii. Macky Sall moomu réew mi dañ ko dénkoon ne ko yow 2 mandats ngay def nga dem keneen ñëw mu ne waaw noonu laa koy defee tey jii nii dëggal na loolu noonu dëggal na ne ni mu waxoon loolu lay def fekkee delluwul ginnaaw ci li nga wax ne ci li nga xam ne moom la wax nii. Macky Sall li mu waxoon loolu la def li constitution bi wax loolu la def affaire de mandat moom Macky Sall tegu ci benn tànk li mu waxoon loolu la def. yéen nag boo leen jógee dem ci rajo yeeg télé yi fépp internet bi naan Macky Sall 3e candidature 3e mandat 3e mandat yaa xanaa xamoo leen li nga xam ne loolu la dëkk bi di riir yéen ànd ak pouvoir rek bu tax lu la neex def quoi affaire du noonu affaire da ngay am ngor xalaat ñi nga xam ne ñoo nekkul ci pouvoir bi xalaat ñi nga xam ne ñoo néew ci doole yi nekkul sama pote day am dara rek quoi lépp fàllaw dëkk baa ngi dox affaire yooyu noonu noonu dëkk bi yàgg naa soox seen poche a feesoon rek ngeen yaakaar ne dëkk bi lépp naas quoi da nga nag war a xam ne àdduna bi jeexagul nekkul jour bi ñu nekk nii mooy dernier jour bi suba dafa am yéen da ngeen nag yéex a comprendre loolu nag moo tax ngeen di génn naan ay Macky Sall war nga ñëw Macky Sall kan la war Macky Sall warul kenn yéen a xamuloon fi ngeen di teg seen tànk yéen mais Macky Sall xam na lu muy def bu baax a baax même bu fekkee ne bàyyi di bàyyi nii du ci teeyaayu bakkanam leerul kenn ñun dañu jàpp ne rek daa fonk kàddoom quoi am na ñoo xam ne nag dégg naa leen ñu naan pression bi ñu ko teg moo tax mu teggi tànkam mais loolu yëpp ñun na bàyyi rek loolu lañ bëgg quoi na bàyyi fekkee dañ ko wax fekkee décision boppam la lépp bàyyi na rek jàmm am na quoi jàmm amagum na léegi. yéen ñaata at ngeen nekk ak Macky Sall ñaata at ngeen nekk ak ministre Macky Sall yi fu ngeen génn tagg leen maral leen defal leen lu leen neex di leen taggal seeni maam di leen wax ju neex bu ne ñaataat tey jii nii ngeen génn di jéem a saltel quoi doo leen ay gor sax yéen doo leen ruus ay 3e mandat yaay suñu candidat su fekkee moom mooy seen candidat quoi yéen dem leen ànd ak moom quoi ngeen bàyyi suñu dëkk ba ma xam Macky Sall fan lay jiitee ci beneen xanaa mu dem ci beneen réew fexe jiite foofu noonu ngeen ànd ak moom mu nekk seen candidat quoi mais fii nii moom Macky Sall du bokk na leen leer yéen ñi doon baneeku quoi ci nguur gi na leen leer ne jeexal ngeen seen àjjana jeex na man àjjana boo xam ne day jeex yal na bu ma si dugg man dugg si àjjana boo xam ne day jeex yal na bu ma si dugg yéen mag nguuru Macky Sall moo nekkoon seen àjjana quoi ngeen di def lu leen neex lu leen saf mais tey jii nii jeex na moo tax ngor rek am solo ngor moo am solo affaire yi moo ngi si kanam de li si ginnaaw passé na quoi mais ñun dañuy focus si li nga xam ne moo nekk suñu kanam Macky Sall daal def na li mu waxoon jeex na wala yéen Macky Sall tey jii nii bu ne woon damay bokk yéen doo leen rus Macky Sall lu mu waxoon dina woon du bokk ñëpp dégg ko mu bind ko nee na am na benn livre bu mu ci bindoon sax wala da ngeen bëggoon Macky Sall fenn quoi loolu ngeen bëggoon mu ne day bokk après ngeen di jóg di sibile fàttali li nga xam ne loolu la waxoon bu yàgg ne du bokk yéen doo leen ruus saay doo leen ay nit quoi jaajëf gaay ba ci beneen vidéo di leen wax ne abonné leen amee vidéo bi nag bu leen di fàtte loolu noonu jaajëf ba ci beneen vidéo bëgg naa leen